Welcome to my channel. dal leen jàmm ci suñu seen YouTube. It's never too late to learn. Jàng du wees. Tey nag ñi ngi jàng lu ñuy wax introduce maanaam nga wax yow yaay kan. Introduce yourself. Wax yaay kan ci anglais. Good morning buñ ko waxee ci anglais mooy assalaamu aleykum. My name is Modou buñ ko waxee ci anglais nekk mooy maa ngi tudd Modou. I live in Kaolack buñ ko waxee ci anglais mooy maa ngi dëkk Kaolack. I am 20 years old buñ ko waxee ci anglais mooy maa ngi am ñaari fukk ci ay at. I am a single buñ ko waxee ci anglais mooy man amuma soxna fekkee ku góor la, fekkee ku jigéen mu ne man amuma boroom kër. Merci bu leen fàtte abonné ndax buñ dugaletee yeneen ngeen mun cee jot. Jërëjëf.